ba Daba Thiam moom ban problème la am ak man. ba alkaali taxawee di bëgg Juma Thiam lan la waxoon. da nga ñëwoon pour xool ndax góor ga wala doo góor. fii la waroon a tëddee. defee ko fii ñu laabaan nag damay xam. tëddee fii en vertu de quoi yaay. Amina wax nga ma lu ma bett te metti ma lool nag. sa jour mariage sa yaay faatu nga ëmb juróom-ñeenti weer gisoo sa yaay benn bis ñëw xaw la rey nga toog di xaar say mbokki jëkkër ñëw ruyal la ñu di la jiñ njaaloo. man de lii rek laa doon ñaan yàlla may ma la nga nekk sama jëkkër mu sëy la sëy bu rafet. ku mën a joxe bakkanam ak jëmmam ndax yow la xolal yaay sama Rama Kaam. jàpp Juma Thiam rek jalax ko kat ndax jëkkër ma nga ne di ko bégal instant bii sax dégg naa dem nañ seen ligne de mer. yow yaa fi nekk di xalaat waaye Juma xalaatu la. fuñ dem yóbbu na ko. Xëcca lu xew. s'il te plaît ñëwal léegi la. Xëcca xanaa du li ma foog de déedéet du loolu de. asalaamaaleykum wa rahmatullah bala may commencé damay dalal seen xel di leen wax ne kii di Daba Thiam nekkut lu mu foog lu muy foog ak li ko xasaa di wooyee loolu jamartement opposé kon boog mën nañu commencé gars yi damay dalal seen xel kese laa leen wax voilà na leer de na leer damay dalal seen xel kese laata loolu bu dee gan nga ci page bi te abonné goo ñu ngi lay demande nga abonné bu dee abonné nga ñu ngi lay demande nga j'aime vidéo bi partagé commentaire like xam nga def tout ça li nga xam ne moom moo aajo sama diggante ak génn wala seen diggante ak vidéo bi ngeen matal ko ah gars yi. waaw Daba Thiam moom ban problème la am ak man. gars yi lii bu leen ko def problème bu ndaw de ndax du problème bu ndaw problème bu rëy la ndax diggante Fatim Thiam ak diggante ki nga xam ne moom moo nekk Daba Thiam ñoom ñaar seen diggante dafa am réeroo bu mag bu ci am ndax ki nga xam ne moom moo nekk alkaali biñ ko waxee ne ko demal nga takk ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam moom mii di Fatim Thiam taxawaay bi mu ci amoon mooy lan mooy fekk mu ngi dund ki nga xam ne moom moo nekk alkaali du takk ki nga xam ne moo nekk Juma Thiam parce que Juma Thiam mi doomi barkel la maanaam du doom bu juddu ci yoon te doom bu judduut ci yoon moom du dugg ci këram léegi nag Nogoy mi nga xam ne moo Juma Thiam ñoo bokk ndey ak baay nekk ay seex Nogoy moowu noonu alkaali mi nga xam ne moom moo bëggoon Juma Thiam moom lañ bëggoon mu takk Juma Thiam alkaali moowu moo taxawaat mu bëgg Nogoy te digganteem ak Nogoy lépp tout à fait maanaam waxtaan na ak Nogoy nangu na maam bu góor nangu na lii moo tax nag ñu sukkandiku ne Nogoy nangu na parce que ca mariage biñ dajee alkaali dafa jóg pour waxtaan ak moom nee na ko loolu dañ ci waxtaanaat ci gannaaw gi nag gis nañ alkaali mu ne Nogoy nangu na mën nañu jàpp ne Nogoy alkaali waxtaan na ak moom nangu na waaye kii nga xam ne moom moo nekk yaay Nogoy di Daba Thiam moom moo bañ occasion bi jàpp nañ ne kii di Daba Thiam du ko rate ndax ale boo gis am na retour baa ngi nii nag ñëw na lii di lañ naan ku la dóor ale dëkkam rek retour ba xaal ko sa dëkk bu ñëwee nga daal di fayu kon nag Daba Thiam man duma la blâmer waaye yéen kii du Papa Seck ak Oumy Mbaye man de jommi naa nag tey laa jommi nag waa Papa Seck mi est-ce que dëggul liggéeyu jàmbur Papa Seck nag c'est ça lu mu lay sosal nii lu mu lay wax nii léegi tey ma gëm ko de parce que Papa Seck yow toog noonu c'est ça ci nga dem ki nga xam ne moom la c'est ça gën a bañ mooy Oumy Mbaye moom nga dem ba néegam ba dégg lalam nga toog nii na faax nag ne yaa war a waxtaan ak moom. dama dégg ñu ne aw mii dal jël sa jabar ànd ak moom voyage te xamul laal ne nuub aada nanguwul loogu da ngaa jël sa jabar indi ko fii inte dax moom fii. beneen problème mu ngi nii gars yi beneen problème ci diggante Sasa ak nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam ni yaay ji fii yaay ji fii papa ji fii na dem lëndëmeel du dem lëndëmeel fii lay jëlee soxnaam man daal affaire yi daal mu ngi bëgg a jaxasoo carte gaa ngi bëgg a lëj de ndax Issa Ndiaye mi fu mu jàpp dafa dëgër tax fas kéenut bàyyi te nijaay ji tamit moom xam naa ne sax moom gars yi dafuñ ko sax muy nit ci kër gi waaye xësaa tamit moom it dafa dëgër bopp ndax moom it maam ji la niru bu matee moom it foog mu dagg ba ci seen taawul dëkk bi sax wax na leen mu ne leen sama diggante ak Juma Thiam lépp luy am man maa koy décider man maa koy wax defal lii mu def lii laa bëgg mu def lii lay def loolu kat xam naa ne gars yi looloo waral ba ma jàpp ne xësaa mi dina yóbbu Juma Thiam fi nga xam ne moo nekk Landemel kon xësaa décision bi mu jël moom mooy ànd ak jabar ji dam fi nga xam ne moom moo nekk Landemel ak ni mu ko bëggee ak fi mu ko bëggee te loolu décision boo xam ne jël na ko pare te nee na kenn mënu ci dara looloo waral mu taxaw ak jabar ji daal di ko kañ wan ko ne ko sama xol bi yaa ci nekk bis ni ki tey gën naa la bëgg gën naa la jox cër xam nga ba tey tamit moom mii di Juma Thiam maam ji ba léegi génnut xelam ci moom ndax nee na moom daal niñ ko mayee dafa yomb dañoo xëy rek di ko jël rek sànni ko mel ni ab bagage boo xam ne amuñ ci soxla mais man loolu jaaxalu ma de
man daal man diggante Njaga Caam mi ak Xuja Caam mi pour man diggante bi naqari mi muy continuer mais li may gis nii muy raam nii dafa mel nii ci juboo lañ jëm man bëgg muy juboo léegi gars yi wax leen ci ay waay ku may may powar ma wis ko fiñ toog waaye ku may dëbal kaane ma wis ko fiñ toog ndax ñaar ngi bëgg muy juboo léegi de buñ juboo léegi rek du ma arrangé bref Père Njaga mi nag man ragal naa mu dox parce que moom ba léegi xelam génnat ko ci nga xam ne moom ma nekk Juma Caam nga xam ne léegi Juma Caam ma sœur na nag léegi mag la ndax am na jëkkër am na sëy lan la xësaa lu xew s'il te plaît ñëwal léegi la. xësaa xanaa du li ma foog de déedéet. déedéet Daba Caam nag li nga foog loolu mënul nekk loolu de parce que man mii sax sama xel mu ngi commencé ñaaw de ay Juma Caam ay waay Juma Caam bu ñu teg gàcce ay Juma Caam arrêté sa jooy yi wax ñi lan la gàcce bi bu ñu ko teg de voilà dama lay wax rek gàcce moom bu ñu ko teg parce que ñun xajuñ ci gàcce. mais gars yi fii la ñuy tëjee vidéo bi kanaa di leen bàyyi question bi rek question tay bi mooy Juma Caam mii ak yooyam rëy yi ndax jàpp ngeen xësaa li mu ooyee yaay ji Juma Caam dafa amut ndaw wala dafa bañ a tëdd ban ngeen ci jàpp ngeen def ko ci commentaire yi gars yi yéen ñi abonné ko tamit ñu ngi leen di wax maximum abonné gars yi abonné leen te aimé merci beaucoup